asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan ak yéen tey ñu teg suñu baaraam ci kooku ñuy wax Binta mécanicienne. déggoon ngeen fi ci weer yële ca ginnaaw coow lim fi yëkkati woon di xale bu jigéen boo xam ni bii boo gisee jëmmam góor la gën a jox, waaye yàlla dogal muy def itam métier moo xam ni mi góor lañ ci gënoon a miin. yamu ca nag muy solit colu góor, len ni jigéen daal wonew ko lu dul keroog ba ñu ne daa am jëkkëree. xam naa ne les goûts et les couleurs ne se discutent pas, kenn ku nekk ak la la ñulub, waaye ko gis ba di ko xemmem mën nga laaj sa bopp yow kii lan la ci gis dëgg. loolu nag du sujet bi. li sujet bi mooy nekkoon na ak i moroomam ci bërëb, coow li démb la tàmbalee jóg, ñuy def ak wax loo xam ne lii mel na yoon jam na ko. fan yële ca ginnaaw wallahi ba ma déggee moroomam moo xam ni yaakaar naa ne ñoo màggandoo foondoo ci TikTok bi mu naan ko moytul sa bopp. loolee xale ba wax daf ko wax ci sama place, moo tax ma jàpp ne sax soxlawul woon di dellu siwaat di ca wax. xale ba xam na Binta, defe naa ne jaxasoo nañu, mu koy wax ne ko fii nga jaar du yoon wi. booba fekk na Binta ma nga ca course moto li ci nekk ci ay risque ci góor, waxatuma la ak jigéen. gis naa ci internet xale bu am fit, bu mën a muñ, bu nangu dogal, boo xam ne bii moto moo yàq àddinaam, ma nga toog ci chaise roulante. loola ko dal waroon na jàngal ñu bare ba ñu moytu moto yi. démb xale romb na ma di yor moto enduro yi, bokkul ak jakarta yi, moo ko ëpp doole fukki yoon. ma ngi koy dawal di accélération bu metti. bi ma laajee dañu ma wax ne ma yàggul defoon na accident ba ñu dagg benn tànk bi. benn tànk lay dawale, nga xam ni gune yi bàyyi nañ leen ci seen sago ci jamono yi ñu toll ba neexatuñoo delloo si ci yoon. Binta kon nekk ak moroomam ci bërëb di fa def lu yoon bañ, lu lislaam bañ, lu ngor bañ, lu yiw bañ. kon mooy la ko xaritam booba doon wax, mbokkam mooma naan ko moytul, Binta dox na ba tàbbi ca. kon lu dundam googu yàqu woon, lu dundam googu ñaawoon rek, tey jii gën naa bon. te it siiw du jàmm boroom. bu ñu ko waxee danga siiw ci lu baaxul walla nga siiwe nu baaxul. yal na fekk rek lii ñuy wax nag jëriñ ñi nga xam ni ñoom dañoo jaar tànk yu Binta, walla boog Binta moom bu ci jugee sax soppi aw doxalin, seet leneen walla neneen nu mu doxale ba lii ko daloon mu mën cee tourner la page. suñu ñaareelu tomb nag, dama gis benn publication. faux compte nag bari na, waaye bari na yoo xam ne yii ca lañu ko posté, moo tax ma jàpp ne compte ba du faux compte. muy Waly Diouf Bodian. Waly Diouf Bodian mooy directeuru port autonome de Dakar. mooy bërëb bi gën a am solo ci réew mi, walla boog benn ci ñi gën a am solo ci réew mi. moom lañ ko dénk. militant la ci Pastef,
taxawaayam nag 24 heures sur 24 mooy delloonte ay kàddu. man léeg-léeg dama naan ndax moom li ñu ko sant ci port mi ngi koy def, loolu nag choix am la. waaye bii nga xam ni moom la mujj a def de moom rafetul, jekkul, yiwul, te nag ak tooñ la aussi. réew mi kay moo nekkul ci loxo ne kon loolu it dees na ko lijjanti. jëf ji dafa ñaaw ci lislaam, mooy yëjj sa moroom. loolu la arab di wax suxriya. dafa xaraam ci jullit di ko def moroomum jullitam. mu def ci kontam daldi ne ban ci Mimi Touré ban ci nan mécanicien Binta mécanicien moom la yoon jàpp. wax jëlam ca jublu ñépp xam nañ ko, amul kenn ba mu jibee rek lañu xam ni Mimi Touré la joxoñ baaraam. man nag nit ki moom li may def toujours rek mooy wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. man daal ak lu mën a dox sama digganteeg nit am na foo xam ne fii duma fa àgg ak moom ci yu doyadi ak yu desee. am nga problème ak Mimi Touré, champ boobu nga ko yóbbu, géew boobu nga yóbbu seeni problème dafa ñaaw, surtout ci góor di ko def ab jigéenam. lu mu gàtt-gàtt mës ngeen a am lu ngeen bokk, jëriñante ko, yendoonte ko, fanaanante ko. kon na coow li yem ci cadre politique, waaye àgg ba ci nag di ko yëjj di ko doyadal. def nga lu xaraam, def nga lu ñaaw, def nga loo wàññi ci bëtu nit ñi. ndax ñi nite ñépp nag dañuy tàmbalee xam ni kon yoon wi ngeen jaar du yoon wa. boobu façon ngeen di def, xaw ma ndax xam ngeen ko xamu leen ko. moo fi jële woon ñi fi nekkoon de, moo leen fi jële woon. fiñ toll nii xaaruñu leen ci ay waxante ak jëflante yu ñaaw. liñ leen di xaar mooy situation sociale bi nga xam ni moom la condition sociale yi sénégalais yi di dundoo te soppi koogul day yées. foofu lañ leen di xaar, foofu lañ leen di xaar. loolu laata ñuy jot ci nguur gi moom lañ daan jël suñu baaraam di ko duut Macky Sall la. loolu rek moo ñu boole woon ak moom, du woon lu personnel. te loolee ku ko gis danga ma koy won man Momar Diagne, ndax man sama bët gisagu ko. hôpitaux yi tey rek dégg ngeen benn village bu ñuy wax Kër Ngalgu ci Fatick la nekk suma juumul, ñu wone benn ambulance boo xam ne bii ay xar yu ñu jënde Daara Jolof duñ leen dugal ci ambulance boobu. ay xar yu ñu jënd ca luuma ba duñ leen dugal ci boobu ambulance. mi ngi ci internet bi, man ku ko bëgg mën naa ko partager ak yow parce que vidéo bi mi ngi en ligne. boobu ambulance ay nit di ci dugg, ay malade, ay jigéenu wérul ak ñoo xam ne urgence lañ leen di parce que ambulance urgence lay jël li ci ëpp bokk. nan lay loolu di amee cim réew ñuy jël ay millions di pasare di sànni ci frontière bi ba pare di ko won nit ñi. parce que bu fekkoon ne xaalis bi day circuler donte 1 million la boo xam dañ koy jokkalante mu am sutura, waaye nit ñi di tirer le diable par la queue. ils n'ont même pas vu le diable pour lui tirer la queue. ba pare ñu gis ñuy joxe fii million, 2 millions fële, 10 millions fii. loolu moom la Ousmane Sonko waxoon ne politicien buy maye xaalis sàcc nga. loolu mën naa yenu maanaa ci kaw su fekkee ne sa salaire matew ko, liggéeyoo lu koy joxe, xamuñu benn activité génératrice de revenu boo am, buñ la gisee ngay séddaley million, xelu nit ñi mën na koo xalaat. wax jooju mu waxoon, est-ce que tàmbali wu ñoo gis lu ni mel tey jii? ñu ngi koy gis. kon
buñ ci yokkee kaawu Louga bii nga xam ni service radiologie am nañu problème loolu nag mooy li gën a tuuti ci li ñuy wax ci hôpital Sénégal yi. indi yeneeni kaa nag yoo xam ni ba tey fi mu ne nii entier wala mu ne dafa yées ci diggante ñaari at yi njàng mi dafa dellu ginnaaw loolu ñépp xam nañ ko. dégg ngeen coowu bourse yi dégg ngeen itam niveau bi suufe ak yeneen coowu suuf yi ba tey la gën a garaaw bi fi président de la république génnee dem Thiès ca nu mu tuddate xamatuma sax sama xel fàtte na ci sorteem bu njëkk boobee ak yeneeni suuf ak yi nga xam ne moom lañu waxoon ci littoral bi yooyu yëpp sëpp nañ ko ci suuf te teewul yeneeni kaa ngi génn ñuy foqati ay suuf ci ay loxoy nit. bërki démb gis ngeen ñu décoré fii waa ji Ngom ci nga xam ni coowu suuf fàtte naa sax tur wi Ngom la sant man itam gis ngeen ko na ngeen ma ko jéggal sama xel mi day faay lu bare ñu koy décoré te moom président de la république bërki démb ci bokkoon ci combat boobu ñu doon mëne ci loolu man mi ñépp dégg nañ ci sama taxawaay. li nga xam ne moom lañ doon génnee ci suuf si pétrole ak or ak yi ci aju yépp zircon bi ba tey itam loolu déggaguñu lu mu saafara ci problème mu sénégalais yi. artisanat bi ba tey mi ngi suux agriculture bi am na chiffres yuñ ci joxe ba ñu ngi koy werante premier ministre di ci werante ak i ministre am chiffres ya wér naag wérul yooyu yépp ay problème yu réel la kon foofu la ñuy xaar. waaye xaaruñu ci waxante yu ñaaw ŋàññante xasante yëjjante loolu on n'en a pas besoin du tout. Le pays a besoin d'un sursaut. fi ñuy daaneele suñu kàddu mooy enseignant yi ngeen dégg ñu ne ña ngay dem Guinée di fa xarmat noonu la tudd. xarmat mooy am naa liggéey waaye liggéey boobu la ma cay am doyul ngir ma mën cee dund yor ci sama njaboot assuré ci dara lu taxaw ma gis beneen liggéey boo xam ne bii mën naa koo booleeg moom foofu am lu fay ruus mu mën koo dimbali ko looloy xarmat. bari na enseignant yu nekk ci public yu koy def ci école privée yi d'ailleurs école privée yi yu ci bari ay enseignant public ñoo fa nekk waaye xarmat boobu bu àggee ba ci professeur université ak njàngam mu kawe ma ak xam-xamam bu rëy ba mën a nekk ci ay conditions yu précaire ba mu war koo jaral muy génn di dem génn nañu di laaj yi naan salaire bi ma ne ku doyal doo fën-fëni ak coono bi nekk ci déplacé jëm Guinée jël avion pour dem parce que xanaa un prof d'université illaa mu am otom bu baax bu koy yóbbu sinon avion rek la mën a jël frais yooyu ci aju ci billet d'avion ya lam ko jaral ak coono baak yooya ak risque ya bu ko gisee rek am na lu fa nekk wala lii mu koy mosal jaru ko sinon du ko jaral boobu coono jàng ak jàngale dafa metti waaye bu ñu nekkee ci réew moo xam ni ngeen baal ma baat bi toujours ma répété ko ay sagari nit la ñuy jël teg leen ca kanam seen lépp di mat te xëyee lu ñu réew mi gontal lu ñu réew mi la ma daan wax ca jamonoy Macky Sall dara soppikoo gu ci assemblée nationale bi ña ngi fay xeex ña ngi fay saagante ña ngi fay dóorante ña ngi fay nelaw ña ngi fay absenté bërki dem président assemblée génn
di ko comparer ak ñeneen waaye ñeneen ñooñu xam ngeen xel ni seen njëriñ ci réew mi moo ëpp njëriñu député yi fukki junni yoon ak juróom benn. enseignant bu mën a am oto xanaa nga dem ba nekk ci presque fin de carrière fekk nga plafonné ci sa wàllu salaire fekkit jabootu lool yor sa ndey ak sa baay yor sa soxna ak say frère ak say sœur sinon mënuloo xalaata am oto ñu jël ñiy jox leen logement indemnité de logement lu mu doon ci enseignant matul li ngay amee logement rawatina boo nekkee Dakar ak ci dëkk yu mag yi xanaa ñu yóbbu la ci àll ba wala mu fekk nga amoon sa kër baay goo xam ne gi yaa ngi fa nekk di boqulu nga fay logement fay électricité fay eau fay sa jàngi njaboot ak ya ca aju yëpp ñii ñu jox leen logement jox leen véhicule jox leen carburant jox leen oto jox leen carburant jox leen ay passeport ñuy créer ay tukki yu kenn xamul di ami per diem ak yeneeni privilège dégg ngeen ko fii ay suukari koor ak ay xari tabaski lu kenn xamul kon kay mbir mi nag wax dëgg yàlla buñ fi nekkee cim réew yow say soxla mënoo koo faj internet bi boo duggee yaa ngi seen batterie boo xam ne bi xamoo ñiy batterie ñooñu yan façon nit doo comprendre dara ci liy xew ci réew mi déséquilibre social bu flagrant boo xam ne bi ñépp a ngi ciy teg seen bët lépp demee boor président de la république ak premier ministre ñoo ko wax ñu ne fekkuñu réew mi ci sous-sol lañ doon wax maanaam daal da nga yaakaaroon ne da ngay jóge ci kaw wàcc ba ak si rez-de-chaussée rez-de-chaussée mooy étage bi féete ci suuf wala boog nekkagul étage premier étage moo ko tiim ñu ne foofu àgguñu fa ñun ñu nga ca suuf maanaam sous-sol la ñu nekk loolu du samay wax ne pays en ruine mooy réew moo xam ne mi màbb fépp a màbb lépp a màbb ruine mel na réew moo xam ne bii daal dafa nekk ci fukki ati guerre avion yeeg bombardier yeeg canon yi rajaxe réew ma ba mu def doom loolu mooy un pays en ruine moom lañ fi fekk après Macky Sall mais réew mu fekk boo fekk mu mel noonu am na loo xam ne waru fa am te ruine bi lu réel la parce que en réalité du seen côté ñoom ak li ñu gis ci financier ak déedéet ñun li ñuy dund au quotidien mooy ruine ñun ñooy dund ruine xiif mar ràgg doo faju say doom jànguñu wala bu ñu jàngee du ñu ami diplôme wala bu ñu amee diplôme du ñu liggéey ñu topp mbënn mi topp leneen ak leneen di dem réew moo xam ne mi yaakaar dafay bëgg a jeex kon xaaruñu leen ci ay wax ci ay jëf yu concret lañ leen xaar te nag ab dig la woon wala ab digee la woon te lu mën a nekk la parce que lu réew mi màbb ressources minières yi ñi ngi fi suuf si ak li ciy génne mi ngi fi te loolu réew yi nga xam ne ñoom am nañ ko ca loolu la ñu sukkandiku ba soqaliko pétrole ak zircon ak fer ak phosphate ak loolu bu ñu wëlbatikoo teg ci loxom réew mi téye ko niñ ko war a téye léegi situation Sénégal yi soppiku Libi gii bi fi Kadhafi di nekk pétrole dong la ñu am wala boog moo gën a bari ci la ñu am daanaka àjjana la ñu nekkoon te deewuñu waa Libi daanaka àjjana la ñu nekkoon te deewuñu te njiit lu baax ak ñu ko jàppale ci liggéey ba rek moo tax réew ma àggoon foofu kon lu mën a nekk la ñu ngi leen ciy xaar incha allahu duñu tàyyi ci di leen jàjj ak di leen soññ suñu bopp it nag ndax nag la nga xam ne moom la ñu diggee woon moom wax dëgg yàlla duñ leen mën a may ngeen àgg nag fa ñu àggoon ak Macky Sall ba xam ne mënatu la wàññeeku moom ñun seen tànk suñu tànk fu ngeen ko teg ñu teg ca wet ga ndax nag moomeel gi moom il faut que ngeen jël conscience ci ne dañ leen ko dénk moomu leen ko te ñun ñi leen ko dénk ñun suñu àddina la ñu bëgg ngeen soppil ñu ko bëgguñu ngeen soppi seen bos bàyyi ñu ñuy ndóol loolu mënta nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.